dañuy entrer dans le vif du sujet alors ñu wax ci inondation yi jamono ji nemm ko ni Sénégal fépp taan lépp di feey ban gis-gis nga ci am. gis-gis bi ma ci am moom mooy tey jii affaire mënd ak séisme loolu ay catastrophe naturelle la yàlla moo koy def tey boo xoolee ren àddina bi fépp a inondé même Màkka sax dafa inondé fépp a inondé tey jii am na état am na ci ay responsabilité parce que tamit ñun dañu tàmm faax dëkk mooy ngay gis ay nit yoo xam ne dañu amoon seen tool ñu xëy du jour au lendemain borom kër gi faatu wala ñu bëgg a jël tool bi dagg ko ay kër au lieu ñu dem xool ko jaarale ko ba ñu xam ndax foofu zone bu nit war a dëkk la war a duy mais gars yi dañuy tey jii même benn famille tey bu amoon toolam bëgg ko defar ñu def koy dagg ay terrain su ci état taxawee ni du ko def nga gis ñëpp takk brassard yu taxaw ci mbedd mi sunu maam moo fi amoon ay tool ñu bëgg ko joxe ay kër nit ñi bañ te pourtant zone boobu mën na nekk zone boo xam ni c'est zone inhabitable la xam nga léegi tey jii am na ñoo xam ne fi ñu dëkk xur la mais peut-être Sénégal dafa gëj a taw yenn taw yi xam nga am na ay temps sax ñu doon ba Youssou Ndour woy na sax maral est-ce que comprendre la donc ça veut dire que ni taw bi ni mu daan demeetul noonu parce que boo xoolee réchauffement climatique bi tey jii boo xoolee même désert bi ren dafa taw te désert daawul taw est-ce que comprendre donc ça veut dire que ni nit bu fekkee ni dara dafa xew dëgg la metti na ay sénégalais lañ li leen dal metti na état daf leen war a soutenir daf leen war a jàppale soutenir leen ak jàppale mooy état jéem a fexe nu ñu leen déloger foofu wutal leen feneen fu ñu mën a nekk après foofu ñu def ko ay bassin de rétention. mais avant ñu leen di déloger parce que li xew Kër Massar xew feneen ak feneen Kër Massar ñuy wax les Parcelles Assainies xam nga mën nañu wax ni scandale mënul weesu fu ñu ne c'est assaini ñu dem fa mbënd mi génn ñëpp seen i kër loolu itam jàpp naa ni ci état bu ñu nekk warul woon a am ci Sénégal ci Parcelles Assainies. waaw d'accord naa li nga wax nii moom man yow laay rejoindre ci li nga wax dama ni tey da ngay gis xam nga dama ko démarrer sama wax da ngay gis benn famille ki nga suuf si ngay gis yëpp ay nit dëkk ko ay tool la woon mais. da ngay gis benn famille am toolam xëy suba teel bëgg ko viabiliser bëgg ko dagg ay kër tey bu état taxawee ni du leen ko jox parce que foofu xur la nga gis ñu dem wut seen i journaliste wut seen i affaire commencé marché naan ñun dañu am suñu ay tool bëgg ko joxe gars yi bañ c'est que sénégalais moo naqaree diriger sénégalais dafa metti est-ce que comprendre la bëgg expliquer diriger sénégalais tam Sénégal tamit dafa metti mais il faut que ñëpp tamit ànd boole xol yi ñi nga xam ni dañu nekk dans le besoin muy yow muy man muy état parce que état ñun ñëpp la kenn warul def lu la neex donc ñun ñëpp ñoo war a taxaw jàppale ñi nga xam ni ay sinistré lañ mooy tey jii ndox mi dugg na seen i kër yàq ko may lancer message encore une fois le président Macky Sall comme que moom la fi yàlla teg mu jàppale leen te gis nañ ni bi mu xewee def na au moins ay effort génne na 10 milliards teg ci kaw taabal ji pour ñenn ñi commencé nañ sax tey maa ngi lire ci presse bi nii am na ñoo xam ne commencé nañ jot ay enveloppe comprendre la donc ça veut dire que ni xamante ay nit bu fekkee ni taw dafa ñëw dugg këram mu dencoon benn saaku ceebam taw bi ñëw xam nga ndox ak ceeb bu ñorul moom ànduñu bu yàqu ak yooyu tey ji kooku boo ko yónnee benn montant dina mën a jënd ceeb jënd dund. mais ñu bëri ñu ngi ŋàññ ceeb bi nga xam ni moom la président du joxe lu xew rek mu génn ay saako ceeb les Sénégalais n'ont pas besoin de saako ceeb loolu la ñu bëri wax. xam nga li may wax nii defe naa yaa ma gën a xam nga saako bu solul dara du taxaw li jiitu ci àddina mooy lekk mooy suur boo lekkee ba suur loo bëgg a def mën nga ko def. mais dëkkuwaay bu rafet. non dëkkuwaay bu rafet li ko jiitu mooy lekk ba suur moo jiitu lépp parce que tey bu fekkee ni da ngay ni ñu koy waxee da ngay def dara même lii ngay def nii métier journalisme bii ngay def nii mais soo lekkul ba suur amoo doole amoo ressource mënoo téye micro gaañ bi mënul gàddu caméra bi di ma filmer est-ce que comprendre la donc nag Macky li nga xam ne moom moo jiitu ci ñi nga xam ne tey jii yàqule nañ mooy nga jox leen au moins loo xam ne mën nañ ci régler seen njaboot mais message bi ñu koy lancé mooy tey jii tamit bu fekkee ni Sénégal àll bi bëri na fi tees na fi boo xoolee Dakar ak Thiès rek li fi nekk ci àll kenn xamul nu mu toll te léegi am nañ autoroute à péage boo xam ne moo ngi dox nañu jël àll bi xool ay parties yu bien ñu dem xool ñoo xam ne xam nañ suuf ñu gérer ñu jël nit ñi dëkkal leen foofu parties yi nga xam ne moo nekk ci biir Parcelles wala Guédiawaye wala fu mu mën a doon ci biir Sénégal te doon ay xur ñu créer ay bassin de rétention yoo xam ni bu ndox mi ñëwee fa lay dajale temps nord bi
bu gars yi nga xam dañuy def culture maraîchère mën nañ fa di jëlee ndox yenn saa yi dina am yoo xam ne gars yi nañ ko soxla pour des travaux pour liggéey l'autoroute à péage ak yooyu mën nañ jël ndox boobu utiliser waat ko donc tey ji loolu yëpp nekkul lu yàqu man daal pour man gis-gis bi foofu la nekk. foofu la ñuy jógee rek daal di doxantu ba ci chef de l'opposition mu indi coow kan moo war a nekk chef de l'opposition Mame Ngor Diazaka di yëngu ci politique ban jàngat la ci am wala ban gis-gis la ciy def. xam nga chef de l'opposition dafa am ñaar parce que boo xoolee waa PDS bokk ñoo ci élection yi passé mais boo demee assemblée ñoom ci opposition ñoo fa ëpp ay député bu fekkee ci phase boobu lañ ko jëlee ñoom mën nañ ko nekk mais tamit bu fekkee ni logiquement ñi dem élection ki jël deuxième muy Idriss Seck moo ko war a mën a doon est-ce que comprendre la dafa am ñaari logique dafa am logique boo xam ni ñii bokk ñoo ci élection yi mais ñoo ëppale ay député kii dafa bokk moo jël deuxième loolu nag tey jii waxtaan ba juboo rek moo ci mën a am te yaakaar naa ne lépp ñoom ñëpp ay libéraux lañ donc war nañ mën a waxtaan ba déggoo ci loolu xam nga mais man jàpp naa ni lu war a am la te mu ngi nekk ci entre Idrissa Seck ak waa PDS loolu laa gis mënuma wax nag ni kii la war a doon quoi. alors ñu demaat ci mbënd mi bi Sénégal amee inondation la première dame Marième Faye Sall dem na ci arrondissement wala commune bu Pikine dem fa maye fa ay dons ci à travers sa fondation Servir le Sénégal tey am na ñoo xam ni gis nañ ko neneen comme Aïssatou Diop Fall di journaliste nee na Marième Faye Sall ngisal la doon def ban gis-gis nga ci am. ah Marième Faye de bu fekkee ngisal lay def kon yàgg naa def ngisal ndax Marième Sall depuis depuis Macky Sall nekk candidat depuis président depuis 2012 man maa ngi gis ni mu ngi def ay action te yaakaar naa ni lu kenn mën ñaar moo ko dàq te tamit dañ ni ñaari loxo mooy takk tubéy mais ñaar mooy woddu sër te tey c'est la première fois ma gis mu am critique parce que man Aïssatou Diop Fall sama sœur la ndaanaan la journaliste la wax ko te dëgg la tout mais Marième Faye tamit dëgg neex yàlla jàmbaar la dëgg neex yàlla xam nga lëg moom loo ko bañ neen noppi gudd na te mën naa daw te dëgg neex yàlla nit li ñu koy doyee ci àddina mooy nit kenn du ko saaf man mosuma gis fu ñuy lekk nit xam nga nit lan lañ koy doyee njëriñ te Marième Faye am na njëriñ donc loolu moo am sens mënoon nekk benn première dame boo xam ni wala mu mel ni Ousmane Sonko amul benn njëriñ du dimbali kenn amul benn njëriñ du dimbali kenn benn njëriñ amu ko bu xëyee rek day wax loo xam ni di fen rek lay def mais au moins Marième mu ngi dimbali nit ñi mu ngi jàppale nit ñi. Habib Sy ancien ministre d'État alors def na benn contribution wax ni Marième Faye Sall candidate de l'APR. kooku amul buzz amul promotion wax ma kaay di ñëwaat promotion Habib Sy mooy kat lan la doon gérer wax ma beneen keneen wax ma waxu keneen Habib Sy moom ay affaire am safal xorom. mais jàppoon ni aussi Marième dañ ko bëgg a pousser pour mu nekk candidat boobu du jàll non boobu du jàll waxal keneen Habib Sy amul buzz promotion. alors ñu jóge ci politique dem ci beneen affaire boo xam ne justice la mu di Lamine Diack mi nga xam ni moo nekkoon ancien président AAF moom dañ ko doon toppee blanchissement d'argent ak corruption tey ji gannaaw bi daan bi daanoo ñu ngi ko condamné 4 ans de prison dont 2 ans ferme ñu amaan ko aussi plus de 330 millions de francs CFA ban jàngat nga ciy def. waaw jàngat bi ma ci am rek moom mooy am ci moom yërmande parce que mag la xam nga sénégalais la yàgg na def pour le Sénégal kaso kenn du ko yéene nit man du ma yéene nit safaan mën naa la contre nag wala ma contre li ngay def parce que sax jëmmu doomu aadama man du ma ko contre mais mën naa contre li ngay def mais dëgg neex yàlla kenn yéenewu ko man de yéenewu ma ko est-ce que comprendre la parce que sénégalais la te mag la mais nag dëkk boo gis ci àddina dafa am ay loi ak ay yoon soo ko jalgatee li yoon laaj lañ lay teg dama jàpp ni peut-être teg nañ ko yàlla na ko yàlla may rek xol bu mu ko mën a muñu et puis mu def ay appel wala dara ba gars yi xam rek et puis président Macky Sall ak ñi nga xam ne ñooy les autorités internationales ak yooyu bu ñu ko mënee jàppale ñu jàppale ko loolu rek laa ci am mais daal du yéene wuñ ko quoi. mais jàppoon ni yow ci sa gis-gis am na sénégalais yi nañ ko waroon taxawoo defuñu ko dañ ko xaw a seetaan ci mbir mi. waaw xam nga affaire Lamine Diack benn moment boo xoolee ñëpp dañ doon wax ni temps 2012 ci ñu doon jàppale opposition bi la bokk di jox booy ñuy taal ak yooyu am nañu ci mer ci côté yooyu mais loolu wóoruma bu baax xam nga peut-être tamit sénégalais yi tamit booy bu si kim lakkandoo nit ñi amuñu temps xam nga yi gars yi doon jéem a tenté ay ñoom Ousmane Sonko pour taal réew mi woo booy ñuy marché ak di taal sénégalais yi ñoo mature xam nga woyoon naa fi ni xuloowuñu xeexuñu
suñu carte lañ yor saa yi woote jotee ñu dem ca mbañ gàcce ma wooteel ki ñu àndal. tey jii 2012 bi fi Ablaye Wade nekkee insisté dëkk bi di tàkk Macky Sall dafa dem campagne yi yàlla may ko ndam. donc Sénégal ñun dañu civilisé xeexuñu xuloowuñu gars yi amuñu temps donc mënuñu fi nekk tey buñ fi génnee di marché ak di kaas tubaab yi seeni réew lañ yor ak seeni loi dara lañ leen mënul liñ bëgg a def buñ ko bëggee def kenn mun ci dara nañ ko ñaanal rek yàlla xam nga mun ko muñ wala bu amee appel xam nga yenn autorités yi wala xam nga rek ñi ci mën a jàpp sur le plan sportif ak yooyu parce que man loolu maîtrise du sujet boo xam ne maîtriser naa ko trop mais daal li may ñaan mooy mag la kaso moom kenn du ko yéene nit nañ ko ñaanal yàlla affaire yi woyof et puis xam nga mën na beneen décision mën na ci am tubaab bi gars yi mën nañ dóor recours sax ñu dem ba ñu après ñu ne bàyyi nañ kii bi nañ ko def sursis rek mu jeex. jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ni yéen a doon suivre Sénégal